waaw diggante sama waajur Serigne Bara Dolly ak Serigne Fallou waaw ndax fii ñu ñëw tey day suñu kër ku ne xam na ni boole gu yàgg la woon goo xam ni Serigne Abdou Dia mii sama maam nekk waajuru Serigne Bara Dolly moom moo ko boole woon ak Serigne Fallou nee na Serigne Abdou Dia si boppam bi mu ko indi ci Serigne Fallou ba jëbbal ko daf ko wax ne ko yawmal xiyaam laa laaj ay yaxam Serigne Bara nee na Serigne Fallou nee na ko Serigne Abdou Dia sa waajur ak Serigne Mor Soxna ak Serigne Moudou Moustapha ñun ñeent la Serigne Touba boole woon ci Thièyène Jolof ci benn néegu ñax nee na bind lañu fu ñaar fukk kaamil ak juróom-ñett yi ngay dégg mi arafi Touba nee na ñoom ñeent ñoo ko bind. mu ni Serigne Abdou Dia ak Serigne Fallou ñoo daa bokk benn lal bi ñuy tëdd Serigne Mor Soxna ak Serigne Moudou Moustapha bokk benn lal bi ñuy tëdd nee na Serigne Touba bu yoroon masaa jot day tibb si loxoom bu tedd ba. cere xel si ku wéeru sat la jox kenn ku nekk nga lekk nga naan nee na bal ñu ko gisaat waxtu day dellusiwaat nga xam nee na dund malaaka la doon dund nee na boobu leen Serigne Touba boole woon loolu moo tax Serigne Fallou Serigne Bara Dolly di cëram Serigne Bara mu mag la ko tuddee waaye boole gu leen Serigne Touba boole woon foofu la amonte moon kóllëre moo tax mu jël sama waajuru tedd wa jébbal ko Serigne Fallou ba mu ñëwee tamit la ko Serigne Fallou wax mooy fii li fi nekk dañ koy kaññi mënu ko xam nga luy kañ mënu ko dee mënu ko mooy ñàkk loolu moo tax mu yóbbu woon ko daara ju ñuy wax Nayru Maram fa la ko doon tarbiya ba am tey ji ngërëmu Serigne Fallou kon ñun li ñu am Serigne Bara moo ko liggéey ñu nekk ay doomam di si tedd di si jëriñu te loolu day continuer Serigne Fallou nag li Serigne bi wax léegi doy na jàngat géej la téere la ku ko doon yër nii rek doo xam lu nekk si biir mais li am solo mooy li nga xam mooy thème bi jàmm yàlla ak liggéey gor su nekk jul bu nekk taalib bu nekk si loolu nga war a xantoo ndax loolu mooy jëriñ réew mi mooy jëriñ tamit ëllëg mooy nit ku nekk pour nga am sa autonomie bopp da ngay fas yéene nangoo liggéey pour nga nangoo sàmm sa diine da ngay nangoo jaamu yàlla ñun nag loolu la ñu tënk si loolu la ñu nekk ñun en tant que député de peuple nekkal fi askan wi boo gisee amuñu complexe ci ensemble ak kenn ku mën doon mooy dañoo jël suñ Tuubaa jiite ko muy suñ lépp mu doy ñu si lépp loolu moo waral tey suñ jotaay message bi dégg nañu ko xam nañu ko daan ko gën a pratiquer pour ndaw ñi nga xamante ne war nañu ko xam ñu xam ko di sant Serigne Abou Mbarak mi nga xamante ne moo jiite jotaay bi ak mboolem njabal Serigne Touba gi ak Serigne Mountakha mi nga xamante ni mooy xalifa murid en tout cas man daal taalib Serigne Touba la dongab Serigne Touba laa am Serigne Touba laa gëm Serigne Touba laa wóolu mooy sama lépp wasalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf honorable jërëjëf